auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu moo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naal yëpp yéene ko liggéeyal ak Cheikhul Khadim mu defe ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yi mbokk yi di fas yéene ànd ak yéen ci ñaari tomb yu gàtt yoo xam ne dañu koy fàttalante laaye biirante ko mu jëm ci Serigne Touba ak alquran mu nekk ñaari tomb yoo xam ne bu ci nekk dañ lañu ci ànd ak yéen bi ci jëkk mooy Serigne Touba ak alquran mi nga xam ne day téere bu borom bi subhanahu wa taala wàcce ci ab yonentam muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaas yàlla mi ko wàcc ci moom moo ne ko wàcce naa ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi leen wàcce ci moom ci ñoom li mu doon mu nekk téere boo xam ne it Serigne Touba ca la doon taxawal léppam ca la doon wéyal it ak dundam nekk téere boo xam ne daf ko fonkoon lool muy alquran aw doxalinam it nekkoon alquran wax na ne it ci alquran lay jube waaye alquran it ci lay jubale ak njabootam mu nekk téere boo xam ne it moo nekk it wirdam nekk ndàmbam muy trésoram nekk it ab doctoram bi nga xam ne ca lay saafaraal lépp loo xam ne mooy tawatam nekk xaritamit nekk ab soppeem mu feeñal ko ci ay mbindam mu nekk téere boo xam ne it ca la sukkandikoo dox jëm ci boroomam wax ne ni silmaxa di def ab tuumam jox ko njàccaar noonu la def maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddil xaaidil basiril muin kon jàpp ci alquranul karim mu daan wax ne qur'anuhu xifzi wa kanzi abada bihi uzahsihul ada isu bada alquran mooy sama ndàmb mooy sama kaaraange ci lay dàqe it waxtu wu nekk noon yi jëm si ci man maa ngi leen di dàqe ci alquran ci la taxawal mbiramit banaytu taati bittibaai bi dikri wa sunnati wal ijma aw bi dikri wal hadisi wal ijma bu ci nekk am na sama topp yàlla sama mbir maa ngi ko taxawal ci alquranul karim taxawal ko ci addis yu yonente bi alayhi salaam wala sunnaam ak li boroom xam-xam yi saxal mu nekkoon it biir dem la ko benn bindkat doon taggee di wax ne ayatu rabbil wara awraaduhu wa lahu fi kulli waxtin biha asnal munajati alquranul karim moom la daan wird alquranul karim moo nekkoon wéttalikoom kitaabu sala wirdi wax na ko xam ngeen ne bi muy door a tàmbali te jël awraad yooyu moo xam muy qaadiriya wala tijaaniya wala chaziliya waaye xam ngeen ne diir bu gàtt mu jot ndigal yu bàyyi ko ci boromam jaar ci yonente bi alayhi salaatu salaam mu def alquran mu nekk wirdam kon alquran la doon jëfandikoo ci léppam moom Serigne Touba bëgg koo xam ne nag jàngal nañu bëgg gi mu bëgg alquran ak fonk gi mu ko fonk ndax alquranul karim dafa fonkoon ñooñ alquran li yonente bi alayhi salaatu salaam di wax ne inna lillahi ahla yàlla dañoo am ak njaboot njabootu yàlla ci kaw suuf mooy ñooñ alquran sëñ Tuubaa it ñooñu la jëloon defoon leen muy nekk njabootam muy ñooñ alquranul karim mooy nekkoon nit gànnaay gi nga xam ne bi muy jàmmaarloog noon yi yoruloon jaasi yoruloon fetal waaye alquran moo nekkoon gànnaayam waaye jëmmi alquran nag moo sàkku woon ànd ak sëñ bi xam nga sëñ bi dafa wax ne yonente bee sàkku ma nekk xaadimam waaye wax na ne alquran moom moo sàkku ci yàlla ànd ak man te du tàggoog moom raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafarruqin moom li xatxu bi la kon jëmmi alquran moo làmbaloon alquran it waxal na boppam ne moom sëriñ bi wattu naa ci alquran mbóot yoo xam ne du dañ di war ci man ma di ko nëbbu nga xam ne xawaytu fi alqurani sirran wajaba an la azalu abadan muhtajaba yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci yàlla
mu dénk sëñ Tuubaa alxuraan ak hadis loolu waxi sëñ Mat Lamin Jóob ak nii la nee na ku ñuy wax Mahamadou Salim nettali na ne mbokkam ñëw nañ ci sëriñ Tuubaa kere bi ni ñëw dañoo yor ñaari xaaju Buxaari yi ginnaaw tàkkusaan lañ nuyoonteeg sëriñ bi nee na bañ nuyoog sëñ bi ba noppi sëñ bi leen wax ne kuntu baxda salaatin maa rasulullahi fa xaala lii inni talabtu laka min rabbil izzati an yaj'ala alqur'ana wal hadis wadi'atan laka yonent bi sëñ Tuubaa moo ne man de bi ma jullee ba noppi léegi maag rasulullahi ñoo nekk fii yonent bi it moo ma wax ne sàkku naa ci yàlla mu jël alqur'an ak hadis dénk la ko yow Ahmadou Bamba kon alqur'an ak hadis yàlla mu ngi ko dénk Cheikhul Khadim alqur'an it nekk mbiram yëpp nekk doxalinam yëpp moom sëriñ bi nga xam ne waxal na boppam ne yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce moo ma ko sax yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce moo ma ko donnloo yàlla it moo ma ko moom loo nga xam ne awrastukal kitaab laqantukal kitaab mallaktukal kitaab te ñi yàlla donnloo téere bi wax na ko ci alquran suma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati mooy sëñ bi ñii dañoo jëf ñii digg doomu ki ñëw màng lépp nag jëf ko mooy sëñ bi moo tax yàlla donnaloo ko téere bi di alquranu karim waaye mallakani l qur'ana tamlikal jamil yàlla moom loo na ma téere bi moom gu rafet moom alquran wax na ni it ni ñuy moomee alquran moomee naa ko ni moo xam muy jënd moo xam muy sarax moo xam muy may moo xam muy addiye nu ñuy moome dara rek moomee naa ko alquranul karim waaye it alquranul karim gis nga ba mu nuy jàngal ca minal xaq yi dafa wax ne rajaw naa minal mawla bi xayra matlabin nga xam ne lépp lu ñuy sàkku ci alquran la ñuy jaare sàkku ko waaye nag xaxar naa bil aada suñuy noon it ci xasida ci alquran lañ leen di noté nga xam ne kon lépp lu ñuy yaakaar ci yàlla ñu ngi koy jaare ci alquranul karim mu nekkoon koo xam ne daf koo bëgg ba sëñ bi ki gënoon a nekk ki mu gën a fonk mooy nituk alquran sëñ Moulay Bousso sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala nee na sëñ bi daawul tëdd bu guddee bu nit ñi nelaw moom alquran lay jàng fa kam min layaalin baatahal xawsu taaliya ala suwari tartiir wal kawnu naimu bu nit ñi nelaw mi ngi jàng alquranul karim moo tax ñooñam ñooy ñooñ alquran lu masa di joxe ñoom gan gi gënoon a foor ci sëñ Tuubaa it ki ëppoon maanaa ci moom mooy nituk alquran loxo mi daaw ci nungu alal loo ko tàllal lu dul alquran du ko jël alquran rek lay nungu ci ay téngam moom Sëriñ Tuubaa loola it moo tax mu am ci lu kenn amul ndax sëñ Mor Lamin Jóob da nga neen am na bis bopp juróom-ñetti téeméeri kaamil jëndandoo na ko benn bis moom Sëriñ Tuubaa dégg nga la sëñ Musaa Ka wax boo koy bindal mu lay dundal boo koy dundal di ko bayal muy sàkk ñuy bay di la jox nga xam ne kon moom boo féetewoo mbind mi sax moo yor sa lépp boo ko booleeg di liggéey di indi nag mu boole ko sàkk ay nit mooy seexal mbooloo doftal la mbooloo moo xam ne ñoo lay defal lool noonu la bëggee alquranul karim it ba mu nekk léppam nga xam ne la taxawaay ba mu cay taxaw ci waxtu wu nekk ci digganteem ak boromam loolu moo tax yàlla may ko am na bis lu yéeme dafa am bis am ku dara sadd ci njaareem mu ñëw sëñ bi jàng ayab alquran loola dal ci ëllëg sa mu sadd keneen wala mu saddaat ko mu dellu si am kook dégg na bi sëñ bi jàng aaya bi sëñ bi jàng mu daal di jël aaya ba tari ko tufli ko kooka waaye nee na li ko sadd jinne ji moo wax ak moom na ko aaya yi benn la alxuraan ji benn la waaye ñu ko jàng bokkut maanaam ka jëkk a jàng aaya yi daa bokkut ak ki jàngaat aaya bi kon lem na wattu naa ci alxuraan mbóot yoo xam ne du dañ di war ci man ma di ko sàmm di ko wattu loolu lay tegtale ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon alxuraan a ngi noonu moom la sëñ bi bëggoon moom la sëñ bi fonkoon wattu woon ko ak njabootam wattu ko mu wutal ko ay béréb di ko faggu ci waxtu wu nekk nga xam ne loo ko waxat te tudd ci alxuraanul karim noonu la cay ànde ak yow ba yàlla may ko ci jagle gu rëy gii ma ko ci may nga xam ne waxal na boppam ne moom naa ko moom gu sax nga xam ne kenn duutu ko dindeeti ci man yàlla saxal na ko ci kon loolu bunt la boo xam ne lañ ci doon waxtaan tuuti rek ci Serigne Touba ak alxuraanul karim kon jërë ngeen jëf